alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الكعبة بيت الحرام قياما للناس ومثابة وأمنا دعا عباده إلى حجه من كل فج عميق قلبوه ووافوه قرنا قرنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله والصلاة والسلام على من قوله للمؤمنين أفضل حجة القائل أسهر الحج سوال وصل عقدتي وعصر الحجة وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا همة الشيخ اهدري لنا بعاز المهدر والتعطي فيه بنظرة تهتي لنا بالظفر gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel fu mu mënti nekk nuyób lislaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu comme niñ koy faral di defee ci jamono bu nekk ci waxtu bu nekk sa lam tombeek ci jamono boobu ci waxtu boobu ci jàngaleeb lislaam wala feet ci feetu lislaam yi ñu jël loolu jàngat ko jàngale ko fàttali ko suñu bopp fàttali leen ko ngir li yàlla wax ci alquran wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina ci buntu boobu la moolaaya Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiallahu anhu waxee bi sayri samani kasir sa jamono ni muy doxel noonu ànd ak moom Mawlaaya Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim radiallahu anhu mi nga xam ne gisuñ ku ko gën a xam Cheikhu Tidiane gisuñ ku ko gën a bëgg Cheikhu Tidiane gisuñ ku ko gën a am wiraasa ci Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiallahu anhu nga xam ne yaxal na ko boppam ne la siyama hazal xaqirul jaani walaw bada xalifatu Tidiane Baay Ñas nee na li may xeebu man maa feeñ nekk di xalifay Cheikh Ahmad Tidiane waaye si bëgg gi mu bëgg Cheikh Tidiane wax ne fali fii ka sawqun law tazahara yaxlamu bi anni mujalli fil qarami wa yunsasu cofeel bi ma am si Cheikh Tidiane lu nëbbale sama biir xol bi su feeñoon ba ñëpp di ko gis dinañ xam ne képp kuy bëgg Seexu Tidiane mam maay numéro p si bëgg Seexu Tidiane waaye gisuñ ku ko gën a xam Seexu Tidiane ndax moom moo wax ne wa tasmau usni hatifan kulla burhatin ala famdahil maxtuuma anta muqassasu abul faydi wal anwaari najlu muhammadin wara waladul muxtaari nexmal mu maxasu Baay nee na diir bu nekk maa ngi toog dégg haatifu rabbaani mooy yaa ngi dégg kàddu gi te doo gis jëmm ji loolu moom mooy xaatif rabbaani xaatif boobu lan la may wax mooy yow Baay waxal ci Seexu Tidiane yow Baay taggal Seexu Tidiane ndax yow lañ ko jagleel kon gisuñ ko gën a xam Seexu Tidiane moo tax xaatif waxee ko ne ko waxal ci Seex taggal ci Seex ndax yow lañ jagleel mbóot moomu yow lañ jagleel leer yooyu yow lañ jagleel maqaama yu kawe yooyu Baay dafa mel ni dafa dégg waxu Cheikh Tidiane boobu mu wax ne bi seeri samaani kasir joxe doxal ni sa jamono di doxee ndax soo xoolee Baay jamono bu nekk li muy tombeek dafay jël loolu di ko jàngale di ko fàttali ci xalimaam di ko fàttali ci làmmiñam di ko fàttali ci ay jëfam pour nit ñi mën a xam loolu ba xam ban dayoo lañ koy jox ak ban xàq lañ koy jox ndax xam-xam moom mooy njiit comme ni mu ko waxee ci wanwaanu téeréem boobu noonu mu bindoon ci jamono yu njëkk ya mooy tabsiratul anam bi anna xelma huwa al imam soo xoolee gàmmu Baay léppam dafay jàngale yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam soo xoolee Baay weeru koor su ñëwee léppam dafay jàngale koor
période bii ñu toll waxtu bii ñu nekk jamono bii ñu nekk ñi bàyyi xel sama bidaayatul kalaam mooy sama njëlbeenu wax ñu xam lu balaaxa di tuddee baraxatu istixlaal ñoom dinañ xam lan mooy mawduuxu waxtaanu tey bi ndax soo xoolee alquran li ko ubbi mooy fatihatul kitab te fatiha soo xoolee lépp lu yàlla nar a wax si téere bi tënk na ko si biir fatihatul kitab loolu la balaaxa yuuna yi tuddee baraxatu istixlaal mooy nit ki si ubbeem si suy wax wala suy xutba wala suy bind dara si commencement waxam si la ñuy xamee lan la nar a wax si biir waxam loolu la ñuy tuddee baraxatu istixlaal kon su ko defee mawduufu waxtaanu tey bi moom mooy alxajju nga xam ne baat bi luxatan li muy firi si arab moom mooy firi alqasdu bi firi jublu jublu fan jublu baytullahi alxaram mooy néegam yàlla bu tedd buñ ormal bi comme ni ko yàlla waxee fal yaxbudu rabba haazal bayti néeg boobu nga xam ne néeg bu tedd la néeg bu foor la néeg bu màgg la nga xam ne malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax diggante buñ ko tabaxee ak bi yàlla di sàkkee aadama mën na 2 junne at ak lu teg gannaaw bañ ko tabaxee ba aadama ñëwee tabaxaat na ko ba pare aj ci moom aadama si lenn si waxu borom xam-xam yi gannaaw gi doomam muy siisa tabaxaat na ko niki noonu maaw tuufaan ba mu amee kaaba gi daanaka lépp a yàqu ba mu des fondement bi jibril alayhi salaam wan ko yonent yàlla ibrahim alayhi salaam mu tabaxaat ko ba alquran mu ngi koy wax wa is yarfa'u ibrahimu alqawaida min al bayt ba laaya ji jeex ibrahima tabaxaat na kaaba gi yeesal ko moom ibrahima nag bu mu ko tabaxee ba mu pare yàlla daf ko wax yu ne ko wooteel nit ñi wooteel jëmee si nit ñi pour ñu ñëw aj ci néeg bi ibrahima wane tëleem si kanamu boromam wane ak doyadeem yàlla ne ko wooteel jotal gi si suñ loxo la nekk ñun yàlla ibrahima daal di woote ne yaa ayyuhan naasu inna rabbukum qad bana baytan fa hujjuhu yéen nit ñi seen borom tabax na néeg boo xam ne dafa bëgg ngeen ajee ko kon ñëw leen ngeen aj ci néeg boobu amul kenn ku déglu woote boobu bisa keroog boobu si nit ak jinne ak garab ak suuf montagne ak doj ndox ak lu mënti doon lu mooy wax nga labayka allahumma labayka képp koo xam ne wuy woon nga benn yoon da nga wuy ji benn yoon képp ku wuy ji woon 2 yoon da nga wuy ji 2 yoon képp ku wuy woon 3 yoon kazalika demet amul kenn ku wax xamante ni daal bu ibrahima wootee te alquran mu ngi koy yaxal wa asin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiqin kon ibrahima moo woote waaye nit ñi yàlla la ñuy wuy ji loolu nekk nag lu xóot a xóot nekk isaara bu rëy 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 si ahlul xirfaan ndax soo xoolee ibrahim moom la ñuy tuddee abul anbiya yi waaye am na ñu koy tuddee sax abu tawhid yi yàlla soo xoolee li mu wax si alquran si yonentu yàlla ibrahim amul benn yonentu bu mu ko wax si moom kon yonentu yàlla ibrahim lu muy tegtale ku fooran la ku amoon importance la si biir yonentu yi moo tax yàlla ne maa kaana ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman wa ma kaana min al musrikin yahud yi nee nañ ibrahima si ñoom la bokk nasaraan yi nee nañ ibrahima si ñoom la bokk yàlla nee na ibrahim du yahud du nasaraan waaye ibrahim jullit la boo xam ne mucc na si lépp loo xam ne mushrik la mooy bokkaale yàlla ba tey ibrahim yàlla wax na si alquran ne inna ibrahima ummatan qaanitan mooy ibrahima moom kenn nation la ibrahima day représenté mbooloo day représenté askan day représenté ay nit ñu bëree bëri kon ibrahima maqaamam lu foor a foor la si biir yonent yi moo tax yàlla jàppee ko muy xaritam wa taxasallahu ibrahima xalila yàlla jàpp na ibrahima muy xaritam
moo tax yàlla sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suma awxaynaa ilayka an ittabi millata ibrahima hanifa wa ma kaana min al mushrikin yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na topp yoonu ibrahima alayhi salaam ndax moom dafa jéng walis lu dul siraatal mustaqim ak lu dul yoonu njub te moom mooy dafa teg tànkam si diine l'islam moom yonent yàlla ibrahima moom nag nga xamante ne nii moom la yàlla wax si moom lépp waaw ibrahima yàlla wax na si moom lépp moo tax yàlla wax yonent bi ne ko waskur fil kitaabi ibrahim innahu kaana siddiqan nabiyya si suratu Maryam kon ibrahim ku fooroon la moom defaraatee kaaba gi moom la yàlla wax ne ko wooteel pour nit ñi mën a ñëw wuy si néegam yàlla bi ba ko defee kaaba gi tabax nañ ko fukki yoon qabaa'il arabiyati yi tabax nañ ko amaaliqatu jurhumiyuuna yi tabax nañ ko Hajjaaj ibnu Yusuf as-Saqafi tabax na ko ba tabax bu mujj bi nga xamante ni nii waa Quraysh ñoom ñoo ko tabax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu yonent bi sax yónnee guñ ko waaye boobu na ngi am fanweeri at am ku nekkoon ci kaaba gi di jaaru fal yàlla def xalu safara bi laal kaaba gi lakk lu bëri ci kaaba gi gaa ñooy dañ koy yeesalaat bañ ko defaraatee ba mu yees ñuy teg xajarul aswad ci palaasam xëccoo am seen biir ndax ñoom ñeenti ngir lañ ba génnee jaase nax see am ñu dajee waxtaan ñu ne buntu bee di baabu salaam suñu xëyee ku fa njëkk génnee ko moom mooy teg xeer bii di ajarul aswad ba loolu amee ba ñu xëyee ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee si buntu boobu te ñoom ñoo ko tuddee woon amin mooy kuñ wóolu ki ñu ne kon nangu nañ ne Muhammad ibnu Abdullahi alayhi salaatu wasalaam moom mooy teg xeer bi waaye yonent bi si hikmaam ak si yaatalam ak si mbaaxam mu jël làmbaayam teg si xeer bi ku nekk jàpp si benn cat ñu jël ko teg ko ñoom ñëpp ñu bokk seeyam loolu moom mooy defaraat bu mujj bi nga xam ne defar nañ ko gannaaw bi nga xamee ne malaaka yi ak yonentu yàlla Adama ak ñi sa topp ba mat fukk yoon yoo xam ne tabax nañ ko néeg boobu nag la yàlla wax dañ ko aj mu farataal ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xamee ne gàddaay gi am na juróom-ñeenti at yàlla farataal si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi pour ñu aj néeg bi benn yoon si dundu jullit bu nekk comme ni ko xadis ba jàngalee buniyal islaamu ala xamsi shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu iqamu salati wa itaawu zakati wa sawmu ramadana wa hajjul bayti liman istataha ilayhi sabila kon aj mooy juróomeelu ponk si ponk lislaam yi aj googu nu nga xam ne mooy juróomeelu ponk si ponk lislaam yi aj googu tamit am na li nga xamante ni moom mooy juróomi sart yoo xam ne dafay dajee pour nit ki mën a soog a mën a wuy ji wooteeg yàlla boobu noonu juróomi sart yooyu nag mooy bisi ndëkk foog nit ki nekk jullit kon yéeféer du aj su ajee tamit yàlla du ko nangul ñaareelu sart bi mooy nit ki foog mu nekk borom xel kon nit ki su nekkee ne àndut ak xelam mooy dof ba ni muy tanee bu fekkee ne tanewut nag moom du dagan mu daal di dem aji kon borom xel foog xelam nekk ci moom muy xam li mu war a def ak lu mu warta def su ko defee muy soog a mën a aji sarta yi ñetteel bi nit ki pour mu aji foog mu mesure mooy kon xale du aj su ajee dañ koy bindal yoolu ko aj bindal ko naafile waaye nag du nekk farata ci moom ñeenteel bi foog mu nekk gor kon jaam du aj mooy kuñ moom doo mën a aj foog nga nekk gor juróomeel bi mooy foog nga mën ko ci sa kàttan foog nga mën ko ci sa am nga soog a mën a aj benn yoon bu fekkee ci njiru imaamu Malik radiyallahu anhu ci wàllu mën-mën boobu noonu ñoom dañoo wax ne alxajju waajibun alal mukallafi alal fawri maal qudrati ñoom dañoo wax ne aj waajib la mooy dafa war ci mukallaf bi bu fekkee mën na ko ci lu gaaw nag maanaam yow nga ne da nga kaa mën ci sa kàttan mën nga ko ci sa am waaye nga ne damay bàyyi ba déwén jeeg wala damay bàyyi ba déwén
ngir imaamu Malik nanguwul loolu alal fawri la wax da nga ko war a def si lu gaaw ndax ñàkk mën na ñëw wéradi mën na ñëw comme yàlla mën loo na la ko fexeel def ko léegi balaa ñaar yooyu benn di si ñëw si ngir imaamu Malik loolu la wax. ba tey si ngir imaamu Malik dañuy wax ne koo xam ne dafa am ñetti terrain wala ñaari terrain yoo xam ne su ko jaayoon dana man aji si njëg googu mu ko jaayee su boobaa day dagan mu daal di jaay terrain boobu noonu wala terrain yooyu noonu pour jël xaalis boobu dem ajee ko ndax kooku si wàllam mën-mën si am-am yàlla mën loo na ko. bu fekkee da nga am oto ba tey oto boo xam ne soo ko jaayee njëg gi nga koy jaayee mën na dem aji ba tey si ngiri imaamu Maalik ñu ne dafay dagan nga jaay oto boobu dem ajee ji ko. lii moom mooy gis-gisu mazhabu imaamu Maalik si xam-xam bu leer si koo xam ne dafa war a mën a dem aji si bu ko mënee si kàttanam ak li nga xamante ni moom mooy am-amam. gannaaw boo xamee ne wax nañ sart yi nga xam ne moom mooy dajee pour nit ki mën a soog a mën a dem aji ji ñi wax li nga xamante moom mooy ponk aj nga xam ne soo xasee ba dem nag benn boo si bàyyi sa aj yàqu na. ponk yi arkaanul xajji fi sarihi arbaatun ponk yi aj ci sariya ñeent la. bi si njëkk moom mooy xarmal mooy ihram mooy armal boobu ngay armal nga xam ne foofu ngay yéenee pour aji ji foofu ngay yéenee pour dugg si aj ji ponk boobu noonu soo ko bàyyee rek sa aj yàqu na. ñaareel bi moom mooy tawaaful ifadati mooy wër gi nga xam ne moom ngay wër kaaba gi soo ko bàyyee tamit sa aj yàqu na. donte tawaaf dafa am ñett am na tawaaful ifadati am na tawaaful qudum am na tawaaful wadaahi. tawaaful ifadati nag képp ku ko bàyyi sa aj yàqu na. tawaaful qudum képp ku ko bàyyi da ngay rey gàtt mooy da ngay rey xar. tawaaful wadaahi nag képp ku ko bàyyi sa aj dara nekkut ci mooy yàqu deful dara doo ko jangee dara tamit. ñett tawaaf yooyu moom moo am kon tawaaful ifadati bonk la képp ku ko bàyyi sa aj yàqu na. ñetteel bi moom mooy safa ak marwa mooy dox safa ak marwa inna safa wal marwata min sa'airillahi fa man hajjal bayta balaa ji jeex safa ak marwa boobu noonu loolu tamit ponk la si aj képp ku ko bàyyi sa aj yàqu na. ñeenteel bi al wuquful arafa mooy taxawaayu arafa moom mooy ñeenteelu ponk si ponk aji ku ko bàyyi tamit wala ku ko tardé wala kum faat sa aj tamit yàqu na ngir waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhajju arafa aj moom mooy arafa. kon ñeenti ponk yi képp kuy aji benn boo si bàyyi rek sa aj yàqu na. aj nag lu màgg la ba yàlla tuddee na ko saar si alquran muy suratul xajji ba bàyyi ngi tawasulu si saar boobu sax di wax naanu hujja bi abdika li baytika alxaram bi suratil xajji bi jaayi sal maqam. kon suratul xaj boobu noonu yàlla jël aj tuddee ko saar si alquran loolu dafay wane aj lu màgg la fa yàlla. soo xoolee alquran tamit si màggaayu aj ak dayoom ak fooraayam am na juróom benn laaya yoo xam ne ñu ngi si alquran yàlla si mbiram aj lay wax. soo ñëwee si xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tolloo 99 xadis yoo xam ne mi ngi wax si mbiram aj mooy téeméeri xadis bu manqué benn xadis yooyu yëpp mi ngi jàngale aj ak lu jëm si mbiram aj ak màggaayam ak fooraayam ak ngëneelam. kon aj lu foora foor la lu ama am doyo la bu rëy si lislaam. ak soo xoolee tamit asaarul xelmiye yi ak fixliye yi ak sahaaba yi ak taabiine yi soo xoolee yooyu yëpp li muy tegtale ba tey mooy aj lu màgg la. aj nag si sariya am na place am na jamono buñ koy def am na tamit duñ koy defee. aj nag ñett façon aj moom moo am. am na tamattu am na aju xiraan am na ifraat. aj ak ifraat nag moom mooy aj bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ajoon mooy aj kase sans dara loolu mooy aj ak ifraat nga xam ne imaamu Maalik wax na ne moom mooy aj bi gën si mboolem aji te aj boobu la Cheikh Ibrahim Niass suñ sëriñ aj mboolem aj yi nga xam ne ajoon na ko te dinañ ñëw si aj yooyu yëpp ndax Baay moo ñu wax ne naxujju ka xajjil xaasimi yi mutabaa yi ñun dañuy aj comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ajee loolu la Cheikh Ibrahim Niass wax radiyallahu anhu ndax lépp lu daan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def Baay noonu lay def nu salli kama kaana nabiyyu musalliyan nu suumu kaza naqfu sabila mutabaa yi Baay mu ne ñun dañuy
julli comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jullee ndax yonent bi moo ko wax jullee leen comme ni ngeen ma gis may jullee dañuy oor comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ooree waaw loolu yëpp li muy wane mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la topp fa man haada nahji rasuli fa innani ala nahji maahistu fa wa amidu asiru qaramin la asalu mutayyamun wa an nahji xayril xalqi lestu ahidu isa saara xayru nnaasi surtout waraahu wa in halla yawman fal masiru bahidu bàyyi nee na bu fekkee nit ñi dañoo jeng ne duñ topp yonent bi beneen yoon la ñuy topp bàyyi mu ne man fekk maa ngi dund maa ngi topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ma ko jeng mukk mooy du ma ko moy mukk ndax man dañ maa tënk si cofeel man lu dul cofeel nekkul ci man te nit ki su bëggee lim bëgg moo koy def loolu lépp lu muy def moo tax mu ne wasa taati wa sawmi wa hajji su ma bëggee bëgg gi ma bëgg yonent bi moo tax may topp yàlla bëgg gi ma bëgg yonent bi moo tax may woor bëgg gi ma bëgg yonent bi moom moo tax may aj moo tax si ajam yooyu moom Baay si lay waxee ne bi sawmi wa hajji lam asix fal wasaiqu bi fadli karimin yow ma tublal haqaayiqu sama woor yi may woor man Baay sama aj yi may aj man Baay sukkandiku ma si de sukkandiku ma si yàlla laay sukkandiku mooy si ngëneelal yàlla mu tedd mi nga xam ne moo wax ne fadlullahi yuti man yashaawu wallahu sul fadlil azim man su may sukkandiku si ngëneelal yàlla googu laay sukkandiku mais pas samay aj wala samay koor radiyallahu anhu ndax suñuy jàngalee aj dañ koy lëkkaleeg jàngaleeg Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu yi nga xam ne def na ko si aj moom Baay kon su ko defee aj boobu noonu mi ifraat moom la yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aj te yonent bi aj na benn yoon la yonent bi aj mooy ajatul wida mooy aj gu màgg gu réy gu nga xam ne ba tey l'islam fàttewu ko ndax ngëneel yi si nekk ak barke bi si nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale yi nga xam ne jàngale na ko la ko daggee si aj googu bëgg yowmal qiyaamati lépp li si nar a xew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko si jour boobu noonu muy ajatul wida nga xam ne si la yàlla wàccee al yawma akmaltu lakum diinukum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan balaa ji wàccee Aboubacar dafa jooy ngir xam gim xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax mu jooy ndax xam na ne yonent bi diina ji moo ko fi indi te diina ji mat na xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi dund lu yàgg moo tax yonent bi daanaka dund lu tolloog ñaari weer sax daal di wuy ji boromam kon yonent bi benn yoon la aj ci dundam waaye bu fekkee umra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam umra na lu tolloog ñeenti yoon kon soo xoolee ñeent nga teg si benn mooy ñeenti yoon yum umra ak benn yoon bu mu aj day nekk juróom te aj taxawee maqaamay juróom mooy juróomeelu ponk si lislaam kon loolu ba tey beneen junju moo si nekk ndax Baay daf ñoo waxoon ne aleykum bi katmil asraari qawlan wa fi'lan maa leen di dénk ngeen di nëbb mbóotu pee yàlla yi si wax ak si jëf ndax aj dafa bëri ay mbóot yu si nekk dafa bëri ay isaaraat si nekk mooy ay junj yu si nekk nekkul lépp la ñuy wax waaye nekkul lépp tamit la ñuy leeral ndax suñ sëriñ Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu waxoon na suñ Ousmane Ndiaye ne ko man dama fiir si wàllu maxrifatu billahi si di ko leeral nit ñi di ko dégg te Baay wax na si Jawaahir Rasaa'il ne képp ku koy def xamal ne def yu xaraam yi yooyu feeñal mbóotu pay yàlla yi wala di ko wax si biir max juu bi xamal ne loolu moo ko gën a danger moo ko gën a tar fa yàlla kon Cheikh Ibrahim daan na si moytuloo ay taalibeem bu baax a baax a baax waaye du tey lépp lu ñu si mën a junj wala loo xam ne mënu si koo ñàkk a leeral dinañ ko leeral incha allah ndax ku nekk moom moo ñu déglu te am na yoo xamante ne nii jarul di wax. kon su ko defee ba tey yonent bi aj na benn yoon mooy ajatul widaa yi nga xam ne aj googu benn jigéen aj na ba pare boot doomam mu ne ko ndax yonent bi tey sama doom ji ma boot ndax am na aj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko am na aj waaye tiyaaba ko yéen waajuram yéen lañ koy bindal kon aj googu màggoon na si aj googu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne yaa ayyuhan naas isma'u qawli fa inni laa adri la'alli laa alqaakum ba'da yawmi haza fi haza al mawqifi yonent bi nee na yéen nit ñi déglu leen sama wax ndax xaw ma ba xam dinaa dajee waat ak yéen si bërëb bii gannaaw at mii kon mu ngi tàggee boppam ndax at moomu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi muy aji yóbbu na téeméeri gëlëm mi muy loj 63 gëlëm la loj xanaa loolu moom mooy sama 63 ans yi ma yem ma amee nii si waxtu bi ma nekk ak yéen xanaa loolu mooy si laa yem du ma ko weesu ndax 63 yooyu mu ngi junj at yi nga xam ne dund na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne amaana du ma dajeeg yéen
gannaaw at mii nii kon déglu leen bu baax li may wax si at moomu noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam si la waxee waxam jooju mooy xadis boobu mu waxee ne yaa ayyuhan naasu ñu jëlee ko si Abi Hurayrata radiyallahu anhu mu ne xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal ayyuhan naasu qad farada allahu alaykum alhajja fa hujju fa qaala rajulun akulla aamin ya rasulallahi fa sakata hatta qaalaha salaasan fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam law qultu naham la wajabat wala ma stata'tum ثم قال ذروني ما تركتم فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xadis boobu jeex nee na yéen nit ñi yàlla faratal na si yéen aj kon da leen aj benn waaye ne ko ndax aj boobu nga wax ne yàlla daf ko faratal si ñun ndax si at mu nekk la ñuy aj yow yonent bi daal di noppi mu baamtuwaat loolu yonent bi noppi mu baamtuwaat loolu yonent bi noppi ba man ñetti yoon yonent bi ne ko su ma waxoon waaw loolu war si at mu nekk donte mënu leen ko sax dafay war si yéen loolu da nga siy jàngee fooraay ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax koo xam ne soo waxee waaw sa waaw moom mooy exister soo nee déet sa déet moom mooy exister kooku dëgg-dëgg waxam lu foor a foor si yàlla la moo tax yàlla nee na wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa kooku lu mu wax noonu la moo tax imaamu Malik su jàngalee waan ba si yaramam tàng dafa naan kullu kalaamin yuqazu wa yuraddu illa kalaami saahibi haazal qabri wax ju nekk am na luñ si nangu am na loo xam ne duñ ko si nangu ak ku mënti doon ba mu des waxu borom xabru bi mooy yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kooku lu wax noonu la bu fekkee waaw la bu fekkee déet la alayhi salaatu wa salaam kon aj nekkul si at mu nekk la moom aj waaye at bu nekk weer boobu noonu muy weeru aj si képp ku ko mën farata la si yow ku ko mënul nekkul farata si yow moo xam na nga koo mën si sa am-am te mënoo ko si sa kattan wala nga mën ko si sa kattan te mënoo ko si sa am-am day daal di nekk li nga xamante ni du la war yonent bi teg si hadis bi ne bàyyi leen ma si lépp loo xam ne dama leen siy bàyyi mooy dama see noppi waxuma si bàyyi leen loolu ndax kat ñi alako woon si ñi leen jiitu woon du dara lu leen alak lu mooy bëri lu naan laaj seen yonent yi ba pare di wuuteeg ñoom laaj ba pare ñu wax la ngay wuuteeg naan ndax nii laam du nii yooyu day alak jaam yi te yonent bi nee na ñi leen jiitu woon bokkoon na si leneen alak moom mooy loolu kon su ko defee aji gi noonu farata la benn yoon si jullit boo xam mën na ko si dooleem mën na ko tamit si poosam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si hadis ne anna man xajja xajjatan adaa fardahu wa man xajja saaniyatan daayana rabbahu wa man xajja salaasan harrama allahu jazmahu wa sahrahu ala naari képp koo xam ne da ngaa aj muy benn yoon joxe nga sa farata képp ku aj ñaari yoon lebal nga sa borom képp ku aj ñetti yoon xaraamal nga sa jëmm ak sa karaw si safara kon aj benn yoon moom mooy farata aj ak bépp aj boo xam ne da nga ko see tegaat rek loolu naafile da la ko yàlla di bindal naafile nag jarta xeeb képp ku mën a aj ay yoon wala nga ajal ku génn àddina ba tey si ngir imaamu Malik dagan na sa waajur wala sa soxna wala sa jëkkër mu feebar ne man de amoon naa yéene pour aji bëgg naa su ma génnee àddina soo ma mënee ajal nga ajal ma dafay daal di dagan nga ajal ko boobaa yool bi nga yéene ko boobaa moom dana si jot su ko defee donte am na yeneen ngir yu ko sib nag waaye si ngir imaamu Malik moom dagan na kon naafile boobu nga xam ne soo ajaatee yoonu ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel moom lañ lay bindal jarta xeeb ndax hadisu qudsi ba wax ne ma yazaalu abdi yataxarrabu ilayya bi nawafili atta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu samaahu allazi yasmahu bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yaduhu allati yabtisu biha wa rijlahu allati yamsi biha wa iza sa'alani lu uxtiyannahu ba xadis ba jeex kon yàlla pour nga jege ko mënoo koo amee lu may si naafile yi donte nag moom yàlla lim farataal la gën a bëgg te moom la gën a jox importance li nga xam ne moom nga koy naafile maa taxarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaraftu alayhi loolu la xadis qudsi ba wax yàlla mu ne amul lu ma gën a mën a jege si jaam bi li ma gën a bëgg si moom si li ma farataal yàlla lim gën a farataal
si jaam yàlla li mu farataal si jaam bi moom la gën a bëgg jaam bi di ko def waaye nag bu fekkee da nga koy def ba pare di continuer nag di def yoo xamante ni nii da nga siy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yow yaa ko coobare woo di ko def loolu mën nga see amee yàlla bëgg la mën nga see amee yàlla tànn la mën nga see amee yàlla boole la si ay waliyoom loolu nag lu foor a foor la kon naafile dafa bëri ay sabab te aj ñaari yoon ba ñetti yoon ak la sa topp loolu yëpp yàlla daf la koy bindal naafile te naafile nag dafay jàng damm yi nga xamante ne nii moo nekk si farata yi da koy matal da koy jàng kon naafile lu foor a foor la moo tax Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu di wax naan fa in naafasu aw faaqaru fa faqaaruna widaadu xabibin maduhu naflu wal fardu wax na feneen ne alayhi salaatullahi summa salaamuhu salaatan biha yabqa liyan naflu wal fardu kon naafile ngoog lu ama am solo la su ko defee ñu koy bàyyi xel bu baax a baax rawatina naafile boo xam ne dafa aju si mbiram aj ba tey si beneen xadis jaa rajul ila nabii sallallahu alayhi wa sallam fa qaala inni jabaanun wa inni daifun fa qaala haluma ila jihadin la sawkate fihi alhajju yonent bi dafa am benn waaye bu ñëw si moom ne ko man yonent bi kat man mii kat nekkuma nit ku ñeme pour ñi dem si xare beeg yu demee noonu en même temps tamit man awma kattan mooy awma doole dama tële yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax dama la tegtal jihaad boo xam ne amul dëj bu la siy jam sax waaw jihaad boo xam ne daray jaase nekkut ci daray fett nekkut ci loolu moom mooy ban jihaad loolu yonent bi bëgg a wax waa ji bu mu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alxajju moom mooy aj kon aj jihaad la si jihaad yi nga xam ne dañ koy def si yoonu yàlla te jihaad lu màgg a màgg la si sariatu muhammadiya alayhi salatu wassalam ba tey jëlee nañ ci an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam su'ila ayul amali afdalu fa qaala imanun billahi wa rasulihi qiila summa za qaala aljihadu fi sabilillahi qiila summa za qaala hajjun mabrurun jëlee nañ ci abi hurayrata radiyallahu anhu mu jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj ko ne ko jëf yi ban jëf moo si gën yonent bi ne ko gëm yàlla gëm yonentam mu ne ko topp ban mu ne ko ak ban mu ne ko jihaad ci yoonu yàlla mu ne ko ak ban mu ne ko hajjun mabrurun mooy haj guñ nangu aj guñ nangu moom moo si topp aj guñ nangu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man hajja lillahi falam yarfus walam yafsux rajaa ka yawma waladathu ummuhu mu ne képp koo xam ne da ngaa aj te lépp luy jëf muy jëfu caaxaan wala waxu caaxaan defoo ko si mooy lépp lu yàq aj gi defoo ko nga def ko comme niñ ko santaane boobaa da nga dellu yaa ngi mel ni ku juddu ci sa biiru ndey maanaam bi ngay juddu si sa ndey sa baay ni nga meloon nga xam ne yontu wax nañu kullu mawludin yuladu alal fitrati su boobaa soo ajee ba pare yow noonu ngay mel mooy yow desootoo benn bàkkaar aj si bàkkaar yëpp lay raxas loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si aj goo xam ne dañ koo nangu wax na si beneen xadis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wal hajju mabrurun laysa lahu jasaa'un ila janna mu ne aj guñ nangu dara nekkul fayam lu may aljanna kon aj dëgg-dëgg lu màgg la fa yàlla moo tax aj li muy raxasee sa bàkkaar noonu nga xam ne doo desee dara si bàkkaar moom lay Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu di wax naan zakartu rasulallahi man sahzahal harja wa wasilani dahri fa sirtu kaman hajja kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jokkale si fàttali gi mu koy fàttaliku moom baay ba moom mu ngi mel ni ku aj mooy moom desatul benn bàkkaar radiyallahu taala anhu ndax waxoon na ne xalastu min al asami ajmaha ak taa waaw nee na moom saa yu waralee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu xalaatee ne man damaa war a tagg yonent bi rek bàyyi nee na sama bàkkaar yëpp mucc naa si yu ndaw yeeg yu mag yi lépp daal dina way wadd moo tax ku mel ni Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba Xadim Rasul lu mel noonu lay wax si benn xasidaam ne alhajju yuxrijul fata min azunub jumlatiha wa min baqiyati luyub mu ne aj képp koo xam ne da nga koo def da lay génnee si bàkkaar yëpp ak ayib yi nga xam ne def nga ko yëpp aj gi da koy daal di raxas loolu la Seex Ahmadu Bamba Xadim Rasul daal di wax ba tey jëlee nañ si hadis boo xam ne Abdullah ibni Umar radiyallahu anhuma moo ko riwaaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ama alimta anna al islaama yaxdimu ma kaana qablahu wa anna al hijrata taxdimu ma kaana qablaha wa anna al hajja yaxdimu ma kaana qablahu mu ne l'islam soo si xasee ba nekk maa ngi lay xamal lépp loo xam ne da nga koo defoon si li jiitu l'islam da koy màbbal mooy mboolem bàkkaar ak ñaawteef yi nga defoon avant l'islam soo xasee ba nekk si l'islam
loolu yëpp day daal di màbbu. soo gàddaayee lépp loo xamante ne nii avant ngay gàddaay def nga ko rek soo gàddaayee loolu yëpp day daal di màbbu. waaye soo ajee lépp loo xamante ne nii te gàddaay nag suñ ko waxee am na gàddaay bu mag am na gàddaay bu ndaw. mooy gàddaay gu ndaw gi moom mooy nga nekk si bërëb dëkk fa xat fa di fa dund ay jafe-jafe yu xaw a doy waar nga jógee ko si dëkk boobu dem si beneen dëkk loolu gàddaay la. waaye gàddaay dëgg-dëgg comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee si beneen xadis ne wal muhaajiru man xajara ma naha allahu anhu ki gàddaay daal mooy ku gàddaay lépp loo xam ne yàlla daf ko koo tere. loolu lay xadis ba di wax naan wa anal hijrata taxdimu ma kaana qablaha waaye wa anal xajja yaxdimu ma kaana qablahu aj soo xasee ba def lépp loo defoon si lu ñaaw muy bàkkaar ak lu mu mënti doon soo xasee ba aj ba pare yàlla daf lay jéggal bàkkaar yooyu yëpp mooy bàkkaar yooyu yëpp dafay daal di màbb. kon aj lii raxas bàkkaar la te Baay waxoon na ne az-zunubu ghuyudun. moo tax si tawaadoxo Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu maanaam si wàllu bàkkaar yi dama ko tudd sama xel dem si benn waxu Cheikh Ibrahim bi muy wax naan ka ibun walam akrab li diixin wala danki walakin li sawqi lil hijaasi wa lin nuski tunaada rijalun lil arudi wa innani uliqtu bi zanbi allizal qaydi min fakki. Baay dafa wax ne mu ne damaa jàq te jàq gi ma jàq nekkul damaa nekk si jafe-jafe wala xat-xat moo tax ma jàq ndax nit dana nekk si jafe-jafe ak xat-xat jàq ngir lan jafe-jafe yi kañ lay jeex wala kañ la siy génn. Baay ne loolu taxul man ma tiit taxul man ma jàq waaye cofeel gi ma am si Hijaaz te mooy Màkka ak jaamu yàlla bi nga xam ne maa nga fa war a def te defuma ko te góor ñaa ngi wootante pour jëm si Màkkatal Mukarrama te man li tax mënumaa dem si at mii bàkkaar yi moom moo ma tënk. kañ la may bàkkaar yi tënk ba ma mën a dem Baay ne radiyallahu anhu man loolu moo ma tiital loolu moom moo ma jàqloo radiyallahu anhu. xam nga lii moom mooy xaayatu tawaadu lii mooy dayak suufee sa bopp radiyallahu anhu. te dinaa la ñëwal si aj ak Cheikh Ibrahim Niass ak moom jàngale yi nga xam ne jàngale na ko si aj moom Baay radiyallahu anhu. nga xam ne su weeru aj ñëwaan dafay wax ne yuhayyiju tasmirul xajiji wa yusxifu alal wajji wa taxyaami xaqan wa yutnifu yasiru bihim fulkul xawa qad asbahu bi yoofin wa laysu binnabi tasarrafu. Baay nee na yuhayyiju tasmirul xajiji mu ne aj su xasee ba ñëw ñi ñi di woggu di préparer pour dem aji ji Baay radiyallahu anhu mu ne man sama cofeel dafay jéqeeku dafay beesaat cofeel gi ma am si yàlla ak yonentam dafay beesaat. ndax même bu fekkee amoo cofeel sax nit ñi préparé googu ñuy préparé pour dem aj loolu daf lay may cofeel pour nga bëgg aj da lay may cofeel dëgg-dëgg pour nga bëgg a dem fi nga xam ne foofu la ñuy ajee. te soo xoolee ñun ñëpp ku nekk mën nga koo xool si sa bopp soo gisee xujjaaj yi di préparé ñun ñëpp pour dem aji yow da ngay am envie yóbbu sa yaay wala yóbbu sa papa wala nga dem sax yow pour sa bopp. Bàyyi ne aj moo mel noonu moo tax saa yi ñëwee rek sama cofeel dafay daal di beesaat ngir cofeel gi nga xam ne am naa ko si aj Màkka. su ma gisee avion yi yëpp di naaw di dem Yoof ñi di lax saay pour dem Yoof Bàyyi ne man boobaa ba tey sama cofeel dafay jeqeeku. yuhayyiju tasmirul xajiji wa yusxifu alal wajji wa taxyaami xaqan wa yunnifu yasiru bihim fulkul xawaa'i qad asbahu bi yoofin wa laysu bi nabi tasarrafu. maqaam boobu nag moom moo si àgg li mu wax ne wa laysu bi nabi tasarrafu mooy ñi dem aji pour aj nii waaye moom lim bi ajee moom mooy di fa sàkkoo teraanga si pour boppam mooy si bërëbu yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ba tey moom Baay radiyallahu anhu wax na ne muraadu xajijil baaxiraati jamiihim jinaanun wa azwaajun min alhuuri walqawal wa asbi ara shay'an ra'aahu muhammadan wa anzil ardan kaana fiha wa za bajal. Baay nee na muraadul xajijil baaxiraati jamiihim jamono boobu aj bato moom moo amoon nit ñi daan si dugg di aji. Baay nee na ñoom seen bëgg-bëgg ñoom ñooñu di aji ñoom ñëpp ay aljana ak ay soxna si uurul ayni ak ñi leen di liggéeyal suñ demee aljana. Baay ne ñoom ñëpp seen fay loolu lañ si bëgg suñu ajee. waaye man nag doy na ma su ma ajee ma gis loo xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma gis na ko mooy ma dem si bërëb boo xam ne yonent bi gis na ko ma gis ko loolu doy na ma aj man Baay. wa anzil ardan kaana fiha wa za bajal. Baay mu ne ma wàcc si suuf soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccoon na fa. Baay ne lii lu màgg la man lii doy na ma pour ma aji. xam nga maqaama yi wuutee na de
ki nga xam ne dafay aji ngir gis loo xam ne yonent bi gis na ko wala wàcc foo xam ne yonent bi wàccoon na fa wala toog foo xam ne yonent bi toogoon na fa wala xool loo xam ne yonent bi xooloon na ko dëgg-dëgg bàyyi mënu suy aji moom loolu moo tax muy aji radiyallahu anhu kon bàyyi gi noonu ak aj daan na ñaan yàlla yàlla di ko may lum ajee alayhi salaatullahi summa salaamuhu tusahilu hajjal bayti wal tatwi lil qa wal tatwi lil qafra bàyyi nee na istifaawul asqam bàyyi nee na maa ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ne maa ngi ñaan yàlla tusahilul hajjal bayti yàlla ma yàlla yombalal aj ak néeg bi néegam yàlla boobu lépp loo xam ne daf koy maanaam néegam yàlla boobu noonu maanaam yàlla ma yàlla yombalal ma aj néeg bi ma aj néegam ba te lépp loo xam ne ay àll la ay àllu mandi yoo xam ne moo dox sama diggante néeg bi yàlla lemal ma loolu yëpp moo tax bayti bi képp ko koy jàng lu mu yàgg-yàgg da nga aji alayhi salaatullahi summa salaamuhu tusahilu hajjal bayti wal tatwili qafra wal tatwilil qafra kon su ko defee bàyyi radiyallahu anhu loolu la ñaan yàlla si yàlla may ko pour mu yombalal ko aj ba mën a dem si néegam yàlla bi soo ñëwee si Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moom nga xam ne aj na ay yooni aj na 17 fois fukki yoon ak juróom-ñaar la bàyyi aji ajam gu njëkk mu ngi ko def 1937 ajam gi si topp mu ngi ko def 1951 ajam gi si topp mu ngi ko def 1953 aj gi si topp bàyyi mu ngi ko def 1954 bàyyi aji na 1950 55 aji na 1958 aji na 1960 aji na 1961 aji na 1962 bàyyi aji na 63 bàyyi Niass aji na 64 bàyyi aji na 65 bàyyi aji na 66 bàyyi aji na 68 bàyyi aji na 69 bàyyi aji na 71 bàyyi Niass aji na 72 muy fukki yoon ak juróom-ñaar yoo xam ne bàyyi radiyallahu anhu aji na ko Makka ajam gi nga xam ne mooy aj gu njëkk mooy 1937 gi nga xam ne moom la aji woon nga xam ne bàyyi bi muy aji sax mi ngi fekk maam Astu Jànq yaayam sax yaram bi neexut te jamono boobu aj neexut te yombut waaye góor yàlla yi dañoo bëggoon yàlla te lépp loo xam ne da leen di may sawq ci yàlla ak def tamit ndigal yi dafa leen jaraloon lu nekk si jamono boobu moo tax Seex Fuuti aji woon na Alaaji Abdoulaye Niass aji woon na Sidil Haaji Malick Si aji woon na seen sëriñ ñoom ñëpp muy Mawlaay Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu aji woon na bàyyi nag moom bu mu ñëwee dafa aji ay aj yu bëree bëri te Baye Maxtaar Ka dafa wax ne wali yàlla bi la gën a mat moom moo la ëpp lu mu aji te Baye moo ëpp si wali yàlla lim aji moo tax mu sañ a wax ne wilayati al usma taqaqtu annani ilayya wa minni maa yufaadu li surbihi ana nafsu wal afaqu mahma raaytaha tarani fa innal kullu min xendi rabbi waaw su ko defee moo tax mu ne waxabtu jamiha alfaisina walaa'i waxlu zamani kulluhum faasa raqiyan siwa man xala nahji asira awaayi dëgg-dëgg kooku mi ngi waxee si lisaanu qurbaaniyatul usma waaye mi ngi waxee si lisaanu xalifatullahi fil ardi moo tax ajam googu 1937 Baye dafa dem bu mu demee Madinatul Munawwara la jaar am na fa ñaar fukki fan ak benn mooy 21 jours 21 jours yooyu Baye dañu di ko fàttaliku bi tayyibi ayaamin bi jannati tayyibatin wa taskar waa indi alazu wa arsaqu Baye dem na toog diir bu yàgg di fàttaliku ñaar fukki fan ak benn yooyu mu def Madinatul Munawwara mu ne maa ngi fàttaliku ñaar fukki fan ak benn yu teey yooyu yu neex yooyu nga xam ne su ma koy fàttaliku mooy gën a neex si man aljanna Baye mu ne du ma dañ di fàttaliku ñaar fukki fan ak benn yooyu ma def Madinatul Munawwara bu mu jógee ko Madinatul Munawwara gannaaw fan yooyu ma fa def dem Makka di wër Kaaba gi Baye mu ne wër gu nekk mu ngi jàng Fatiha mu ngi jàng salaatul Fatihi mooy ñaar fukki téeméeri salaatul Fatihi ak ñaar fukk ak benn mooy 121 salaatul Fatihi la doon jàng kon da ngay gis ne mu ngi doon tartib salaatul Fatihi bi nu mu koy jàngee soo demee si Kaaba gi nag am na bërëb boo xam ne am na place boo xam ne foofu lañ lay wax ne sooy wër fii ngay commencé soo jëmee soo ñëwaatee wër nga benn wër ndax nekku da ngay ñëw rek commencé di wër comme ñëpp ñu wëree déedéet dafa am place booy commencé ba sa juróom-ñaar yi tawaaf yi ni muy matee kon su ko defee Mawlaa Cheikh Ibrahim Niass ajam googu noonu ay bëri ay karamaat bëri ay may yi ko si yàlla may daanaka loolu rek waxtaanu boppam la waaye ajam bu njëkk daal Baye mu ngi ko def 1937 ajug ñaareelam Baye mu ngi ko def 1951 aj googu lay Baye di wax radiyallahu anhu naan bil hajji naiban anil xalaayiqi man Baye maa ngi dellu di aji waaye lan moo tax may aji pour wuuti si mboolem mbindee fi pour wuuti si mboolem mbindee fi xam nga léegoo léegi borom jamono
dafay waxee si làmmiñ bu nekk leen saa yi mu waxee si làmmiñu péeb yàlla bi yenn saa yi mu waxee si làmmiñu yonent yàlla Muhammad yenn saa yi mu waxee si làmmiñu Seexu Tijaani yenn saa yi mu waxee si làmmiñu boppam te soo xoolee lii yëpp ay làmmiñam la péeb yàlla bi làmmiñam la ndax moo ñu wax ne ana abdul hadratil ilahiya lam yastariqani xayruha laa uridu minkum jasaan wala sukura bàyyi nee na xam leen ne man jaam ak péeb yàlla bi laa lu dul péeb yàlla bi deful ma man may jaam kon kooku amul lu ko mën a jaamloo ndax feeg yaa ngi bëgg dara di jaam ak loolu te bàyyi yàlla rek la bëgg te kooku moom mooy aarif ki nga xam ne moom bëggul lenn lu dul yàlla kooku moom mooy aarif fal aarifu man taraka muradaatihi li muraadil xaqi comme ni mu ko waxee si ajam bu njëkk si aji ñaareelam waxoon na yàlla ne ko maxtartu laa uridu ma turidu aya habibi sallazi uridu kon su ko defee bàyyi nee na man tànnu ma dara lu may li nga tànn yow yàlla yow sama soppe bi loo tànn loolu laa tànn loo bëgg loolu laa bëgg kon kooku dëgg-dëgg moom mooy ki nga xamante ne nii bàyyi na bëgg-bëggam yëpp ngir bëgg-bëgg yàlla xoolal sax bu ko yàlla joxee maqaama kun fa yakun lan la wax lakinnahu dama kaa delloo te adduban faxtaara nii xalila dama delloo yàlla maqaama boobu ma jox ngir tegginu ndax yàlla def man may xaritam waaw comme ni mu ko waxee si waxam jooju noonu qad qassani bil hilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani taqastuhu wakilan ta'adduban faxtaarani qalila loolu laa soxla woon ta'adduban faxtaarani qalila lépp lu ko yàlla jox daf koy delloowaat si yàlla waaye nag mbir mi ifadatika minka ilayka la lépp lu bàyyeekoo si moom si yàlla lay dellu waaye lépp lu bàyyeekoo si yàlla si moom lay delluwaat radiyallahu anhu si ajam yooyu moom bàyyi radiyallahu anhu dana si junju mbiram xaqiqa dana si junju mbiram maarifa ndax bi muy armal waxoon na ne ahramtu bil hajji wa qasdillahu labayka la ilaha illa allahu maa ngi armal ne man bàyyi waaye sama armal si aj yi jubluwuma si lu dul yàlla wuy naa la yow yàlla mi nga xam ne dana nekk fi lu dul yow ba tey moom bàyyi radiyallahu anhu bu muy def li ñu tuddee talbiya comme ñëpp moom paree dafa jël xalibaam ne la bayka talbiyatan min waasilin arafa min kawlaxin muntaha dunia ila arafa wal abdu fiisa wa zaaka lil ilahi fama lil abdi min manqalin fi l amri in arafa bàyyi nee na la bayka talbiyatan wuy naal ak ak wuyu yow yàlla ci tukkee si ki nga xam ne egg na si yàlla te xam ne yàlla kooku fan la bàyyeekoo mu ne min kawlaxin muntaha dunia ila arafa mi ngi bàyyeekoo kawlax gi nga xam ne moom mooy daytal waayu addina bi foofu la addina bi yem xam nga loolu wax la ndax waxoon nañu ne fa tusriqu min daw il madinati kawlaxu leer ak madina dina jolli ba leeral kawlax kawlax incha allah dina leeral Sénégal Sénégal dina leeral Afrique Afrique dina leeral addina bi tout loolu moom sama gis-gis sama dégg-dégg la ndax fekkee ne madina mooy leeral kawlax kawlax dana leeral Sénégal moo tax maa ngi yaakaar sax lépp mujjee kawlax incha allah ndax wali yàlla yi ki nga xam ne moo leen di nandal mooy Cheikh Ibrahim mu ngi tëdd foofu te kooku lépp si moom la ko yàlla def moo tax mu ne bis demee yowmal qiyaamati lépp dana leer ndax boobaa ñëpp danañ xam ne lépp lu yàlla mës a amal sama loxo bii la ko teg te boobaa ñu bëri dinañ rëccu yàlla buñ bokk si ñooñu su ko defee Baye mu ne maa ngi sant yàlla si lii ak lële kon Baye radiyallahu anhu jaam la boo xam ne amul lenn lu ko ñeel lu dul yàlla moo tax mu jël lépp delloo ko yàlla waaye àgg na si yàlla xam ne yàlla moo tax mu waxee wax boobu nga xam ne moom laa wax sànq la bayka talbiyatan min wasilin arafa min kawlaxin muntaha dunia ila arafa ba tey Baye wax na ne bi xayfi minan tilkal munaal yowma saakira Baye mu ne si xayfu minan si place boobu Baye ne niltul munaa am naa fa samay mébét samay càkkutee fi yow ma al yow ma tey saakira moo tax maa ngi sant yàlla maa ngi sant yàlla ndax fi xayfi minan man Baye jot naa fa samay càkkuteef si ñaareelu bayti bi nga dégg ko mu ne wasiya xarafaatu la abuhu bi sirriha wa yashhadu mawlal xalqi qalbi shakira si xarafaat Baye mu ne may yi ma fa am moom mbóotu may bi ma fa am Baye mu ne loolu du ma ko tudd waaye lu mën a xew moom maa ngi sant yàlla si sama xol sant goo xamante ne yàlla xam na ne yàlla seede ne man maa ngi koy sant si sama xol kon nga dégg ko sax si beneen waxam mu ne bil hajji yowmal xeedi bil xayfi min minan jihaaran ataanil Mustafa bil manaihi Baye nee na si xayfi minan si bisuk tabaski yonent bi si la ma ñëwalee si lu dul nelaw indil ma ay may moom yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa bil hajji si aj yowmal xeedi si bisuk tabaski bi xayfi minan si xayfu minan jihaaran ataanil Mustafa ki yàlla tànn te mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo ma ñëwal indil ma ay may radiyallahu anhu
nga déggal ko muy wax naan allahumma inni nawaytu an taqarraba ilayka bi nazari ila baytika al harami bi niyati allati kaana yanzuru biha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam man maa ngi yéene pour jege xool kaaba gi mooy néega bi yàlla buñ ormal bi ngir yéene ki nga xam ne nekkoon na di ko xool te kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da mës a toog bis ne xool kaaba gi hadis boobu ibnu abbas radiallahu anhuma moo ko riwaaya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne marhaban biki min baytin ma arzamaki wa arzama hurmatiki maa ngi lay ndokkeel yow néeg bu tedd bi amul lu la gën a màgg amul lu gën a màgg sa orma bàyyi bi muy xool néeg bi dafa yéene xool ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ko xooloon bàyyi mu ne man maa ngi yéene pour xool ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolee woon ba tey Cheikh Ibrahim ci aj ak jàngale gi mi jàngale aj waxoon na ne tajarratu an malbusi al yawma muhrima tajarrada qalbi an siwaaka muazzama wa in tuftu bil bayti al muazzama qadruhu wa in tuftu bil bayti al muazzami qadruhu ilahi fa qalbi hawla zatika xayyama wa saxi bayna saxratayni musaakilun li saxiin madali fi safaati takarruma bàyyi bi muy armal lépp lu dul yàlla simbi na ko lu dul yàlla si xolam simbi na ko jël yàlla moomu armal ko si kanamam si jël lu dul yàlla sànni ko tegee ko nele fekkee mbubu la simbi na ko waaye bi muy wër kaaba gi tamit dégg nga mu ne maa ngi wër sa kaaba gu màgg gi waaye nag yow yàlla mi nga xam ne yaay sama borom sama xol moom mu ngi wër sa jëmm tu tedd ju kawe ji si dox tamit safa marwa nga dégg mu ne mi ngi koy samadaay diggante melo yi ak tur yi kon dëgg-dëgg Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom xam ne aj ban importance la am ak màgg gi nga xam ne màgg na ko si zahir ak si baatin kon maa ngi wax sànq ne Baye aji na fukki yoon ak juróom-ñaar waaye Baye mu ngi umra ñetti yoon soo boolee umra yi ak aji day nekk 20 moom lay wax si xasidaam boobu si sa sayrul qalbi di wax naan ataytuka tishan summa asran wa innani ataytuka hazihi fahdini la tarabbasi yonent bi ñëwal naa la fukki yoon ak juróom-ñeent bii moom mooy ñaar fukkeelu yoon kon fahdini la tarabbasi jubal ma yow yonent bi bul ko yéexee radiyallahu anhu kon Baye léppam lu jaamu yàlla laaj léppam jox na loolu pour yàlla pour ñeexal yàlla tabaraka wa taala moo tax néeg boobu muy néegam yàlla bu tedd boobu nga xam ne miin na ko miin na dafa dem na ba si xabru yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko ne ko yaa taybatal Mustafa si ajam bu njëkk yaa tiiba rayyaaki wal husnu ajmahu yulqa min muhayyaaki halawti makkata zaatal bayti isarufat bil bayti wal baytu min taaha fa busraaki Baye nee na wo yow taybatal Mustafa maa woo sa gëtt gu neex gi est-ce que sa gëtt gu neex gi est-ce que taar lépp yow moom nga boole ba yow de da ngaa kawe màkk yow Tayba Mustafa mooy Madinatu Munawwara yaa kawe màkk ndax màkk lu ko tax a kawe mooy jëmmi kaaba gi te kaaba gi yow si yow la kawe ndax kaaba gi lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xërëm moo fa nekkoon ñi di ko jaamu yonent bi moo ñëw fatu màkk te daaneel xërëm yi laabal ko ba mu set ñëpp di ko jublu di si ñaan di julli di si jublu dëgg-dëgg Baye Niass radiyallahu anhu mu ne moom bu fekkee ne kaaba gi kawe na ba Makka kawe si kaaba gi waaye Taybatul Mustafa moom mu ngi kawe si jëmm yonentu yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon nga dégg ko mu ne dalili rasulullahi wal baytu xiblati nasuumu wa bil baytil harami nu tawifu sama tegtal yonentu yàlla Muhammadin la sallallahu alayhi wa sallam sama jubluwaay néegam yàlla bi la dañuy woor comme ni yonent bi di wooree waaye dañuy wër kaaba gi comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee moo taxoon ñaan na yàlla gannaaw ajam yooyu yëpp mu ne alayka salaatullahi summa salaamuhu wa taqbalu hajjati wa taqbalu misyati maa ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi julli si yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli goo xam ne maa ngi ñaan yàlla yal na ma yàlla nangul samay aj yëpp maa ngi ñaan yàlla yal na ma yàlla nangul samay dox yu may dox jëm si yàlla yëpp am na ko yàlla nangul te moo ñu waxoon ne alayhi salaatullahi summa salaamuhu ilallahi li kulla zamani masiru man Baye jamono bu nekk maa ngi dox jëm si yàlla du ma taxaw waxaan na feneen moom Baye ne alayka salaatullahi summa salaamuhu wa taqbalu hajji summa man qad uhajjiju maa ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñaan yàlla si barke julli googu yal na ma yàlla nangul samay aj ak aju képp koo xam ne ajal naa ko man Baye maa ngi ñaan yàlla nangul ma yooyu yëpp comme ni ma ko waxoon bil hajji naiban anil xalaayiqi ak aj ngir boppam ak ñi ma ajal yëpp Baye nee na maa ngi ñaan yàlla na ma yàlla nangul loolu yëpp te yàlla nangul na ko ndax moo ñu waxoon si rabbal xibaadi xaafira zunubi ne maa qattu ubtu qaiban min rabbi bal kullama ubtu sakartu aw bi maa ngi sant yàlla man Baye
ndax musuma ñaan yàlla dara mukk lu may man baay yàlla may na ma loolu ba ma sant ko te yàlla wax na ne la in shakartum la azidannakum te loolu yëpp yàlla may na ko Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ba bàyyi moom waxal na ko boppam niltu lazi fatal fahuda turan aqulu zakali ilahi sukura. kon aje ngi noonu mu bëri lool ay isaara baytullaahil xaram am na lu muy junj kaaba gi am na lu muy junj yaa ngi dégg aj si boppam am na lu muy junj ihram am na lu muy junj yaa ngi dégg nu koy waxatee hajul aswad am na lu muy junj tawaaf bi ngay tawaaf am na lu muy junj safa am marwa am na lu muy junj sam-sam am na lu muy junj musdalifa am na lu muy junj tawaaful ifaada am na lu muy junj tawaaful widaahi am na lu muy junj loolu yëpp aarifiina yi xam nañ lan lay junj musdalifa loolu yëpp barab bu si nekk am na lu muy junj si pay bi am na lu muy junj si nit ki am na lu muy junj si wàllu maxrifatu billahi waaye loolu yëpp nekkul loo xam ne dañ koy wax comme ni ko Baay waxee te maa ngi koy wax sànq aleykum bi katmil asraari qawlan wa fi'lan kon aj dëgg-dëgg la waaje waxoon dañ koo aj ba tey ajeeguñ ko mu ne aj dañ koo aj ba tey ajeeguñ ko waaw loolu moom wax ju neex a dégg la moo tax Baay fonkoon ko lool ndax dafa bëri ay hikma yu si nekk ay maxaarif yu si nekk ay asraar yu si nekk moo tax Baay fonkoon ko am na at moo xam ne sax jafe-jafe dafa amoon ba gaay ne duñ aj Baay mu ngi koy wax si sayru qalbi ne yaquluuna laa taxruj bisalhaami innahum yasudduuna an zal bayti wal amru mushiju fa qultu mata asha li taaha tafattahat masaarihu abwaabil muna wu tawaju kazalika in tawaftu bil bayti saailan tafattaha baabun laa yura baxda yuttaju Baay mu ne ñu ngi wax ne at mii kat kenn du mën a génn dem aji ñu ngi dox diggante nit ñi pour ñu mën a aji ñu bañ a aji néegam yàlla bi Baay maa leen man su ma doxoo jëm si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xanaa xam nga bunt yëpp tujjeeku mboolem bunt yi tujjee woon yëpp tujjeeku ku nekk jot sa mbébét kazalika su ma demee ba wër kaaba gi néegam yàlla bi lépp lu ma fa laaj yàlla jox ma ko ubbi buntu boo xam ne dootoo tëjooti ba ilaa yawmi diini te aj boobu noonu Baay demoon na te bunt yooyu ubbeeku woon na te ba tey gisaguñ mu tëju alhamdulilahi rabbil alamin si loolu kon walhamdu fi za wa zaaka li ilaahi comme ni mu ko waxee woon si ajam gu njëkk kon aja ngi noonu waaye amul benn yoon moom Baay bi muy aji lu may dina ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi moo wax ne man hajjal bayta walam yazurni faqad jafaani képp koo xam ne da ngaa aj te ziyaare woo ma mooy becc da nga maa becc ngal si dëgg-dëgg mooy da nga maa ñàkkee teggin moo tax Baay saa yu ajee rek daanaka mu jaar si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu njëkkee ko ziyaare ko soog a continuer li nga xam ne moom lay def si Makkatal Mukarrama ndax sufiyanke yi dañoo wax aarifiina yi ñoom ñoo wax ne alhajju hajjaani aju jismaani yu wa hajju ruuxaani yu aj boo xam ne ajeg jëmm la ak aj boo xam ne ajeg ruuxaan la mooy ruuxu la fa amal hajju jismaani yu fi ila kaxbatal mabaani wasal hajju ruuxaani fi ila hadrati tadaani fa man hajja ila kaxbatil mabaani qasastuhu fi qufraani wa man hajja ila hadrati tadaani kasaftu anhu lhujubu atta yaraani wa jaaltuhu man tadaani waqal wala boog wa man hajja ila kaabatal maani jaaltuhu min ahli tadaani wa kasaftu lahu lhijaaba atta yaraani ki wax ji moom si lisaanu hadratul ilahiya la waxee wax ji aj ñaari aj la mooy aj bi nga aj sa jëmm nga xam ne tey jëmm yi ñu ngi bàyyeekoo fu nekk si réew mu nekk si gox mu nekk si penkook soow comme ni ko Cheikh Ibrahim waxee fama qata'u fi sarqi wal qarbi fatfadan ila makkatin ila li sammi sazai wa limla wa xayni lyowma xaynu muhammadin sarasiruhu fi haykali wa ruwai wa ahlu zamani kulluhum faasa raqiyan siwa man qala nahji asira awaayi allahu akbar lépp loolu yëpp lu ko waral pour xeeñtu xet ak baatin gi mooy ñi aji si ñi nga xam ne dañoo aji seen jëmm yëpp seen ruuxi ji mi ngi xeeñtu ki nga xamante ne nii foofu lañ war a aji jee seen ajag ruuxaan yooyu tuuti mooy ñi nga xam ne dañuy aji seen jëmm yi ñoom la ñuy fontu mooy fan lañ war a ajee seen ruux yi bàyyi mu ne loolu sama xet kese lañ si xeeñtu te waxoon ne man yataallaq bil amini mahabbatan yanal kulla ma yaxwa bi sammi ariji képp ku aju si mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga am lépp loo bëgg si xeeñtu sama xet te waxoon na ko xayaalun sara am xalla taybata kawlaxu samamtu arijal haasini fa urriqu kon aja ngi noonu mënuñoo jàngale lépp mënuñoo wax lépp lu si alquran wax mënuñoo wax lépp lu si yonent bi wax
mënuñoo wax lépp lu si borom xam-xam yi wax ak sufiyanke yi ak aarifiina yi waaye mënuñoo wax lépp lu si Baay Ñas radiyallahu anhu wax boobaa temps bi liñ si am nii sax yaakaaruñu woon ne dañ ko si am waaye kuy commencé rek yàlla moom mooy mottali kon lu si mën a xew aja ngi noonu bëri na li si nekk si ay mbir si zahir ak si baatin waaye nag lu mën a xew ñun lii ñu def nii mooy jàngale fàttalihante lii moom moo ñu wax ndax sariatu dafa nekk xam-xam boo xamante ne nii xam-xam bu am solo la ñu bëri nag dañ koy oyofal waaye nag nekkul lu ñu war a oyofal imaamu Junaydi dafa waxoon taalibe yi ne leen wala Ahmadu Rafaahi moo ko waxoon ne leen bu leen wax ñenn si mutasawifuuna yi li ñuy wax mooy nahnu ahlul baatin wa hum ahlu zahir ñun waa baatin lañ suñ yoon nekku si zahir ñee wàllu zahir lañ yàlla kay fu mu tuddee zahir foofu la tuddee baatin te zahir la njëkk a tudd soog see teg baatin allahumma antal awalu fa laysa qablaka shay'un wa antal axiru fa laysa ba'daka shay'un wa antal zahiru fa laysa fawqaka shay'un wa antal baatinu fa laysa duunaka shay'un loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaan te soo xoolee ñaan googu bàyyi indi na ko si ñaanal wasifa kon zahir ak baatin ñooy ànd awalu ak axiri ñoo ànd ëzal ak ëbët ñoo ànd bidaaya ak nihaaya ñoo ànd góor ak jigéen ñoo ànd kaaba ak madinatul munawwara mooy Makka ak madinatul munawwara ñoo ànd xaw foog rajaawu ñoo ànd mooy xaarif bi mooy ki mat si yàlla dafa war a boole ñaari mbagg yooyu di ko naawee mooy maqaam ak jalaal ak jamaal nga xam ne moo ëmb lii yëpp wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni su ko defee nga mën a egg si kamaliyatu te loolu lañ soxla egg si kamaliyatu si iman egg si kamaliyatu si maarifa egg si kamaliyatu si zahir egg si kamaliyatu si baatin te loolu mënta am mukk lu mooy da nga boole ñaari mbagg yëpp di ko naawee benn boo si bàyyi da nga manqué soo jàppee zahir kese da nga manqué soo jàppee baatin kese da nga manqué waaye pour nga mat dëgg te loolu la ñuy ut moo tax ñu ut sëriñ loolu la ñuy ut si yàlla loolu la ñuy ut si lépp lu mënti doon pour nga am mat googu noonu mooy foog nga boole ñaari maqaama yi comme ni ko Baye waxee si kaasiful albas mu ne fa innamal kaamilu man qad jamaa baynal maqaamayni ki mat dëgg mooy koo xam ne dafa boole ñaari maqaama yi di ko dundee si yàlla kon zahir mënta ñàkk ndax Mawlaay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi nga xam ne moom lañ tudd si njël benn waxtaan dañ koo waxaloon benn wax dañ ko laajoon laaj bi wax ji mu ngi si ifadatul ahmadiya dañ koo laaj na ko Cheikh ndax dinañ la waxal loo waxut mooy ndax dinañ la fenal Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nee na waaw ñu ne bu boobaa ñun nan la ñuy def Cheikh Tidiane nee na iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi misaani sar'i fa ma waqafa fa qusuhu wa ma qaala fatrukuhu fi ngeen déggee dara ne man maa ko wax peese leen ko ak balance su sariatu su dëppoo ak moom jël leen su dëppoowut ak moom bàyyi leen loolu la Cheikh Tidiane wax soo demee si Mulahfatul Qutaa bu Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass nga xam ne mi ngi saraa téere Maam Khalifa Niass boobu nga xam ne mu ngi doon si tontu Ibnu Mayaaba jëkk nii mi doon dingat Cheikh Ahmad Tidiane soo demee si téere boobu bàyyi bu mu waxee waxu Cheikh Tidiane bi daf see teg si suuf ne dafa wax ne qawlatu cheikh radiyallahu anhu bi annahu laa yaqulu illa ma yuwaafiqu sarhi Cheikh Tidiane waxam ji luñ ci war a xamee ak luñ ci war a jàngee mooy Cheikh du wax mukk lu wuuteeg sariatu Cheikh Tidiane lépp lu mu wax dafa dëppoo sariatu te bàyyi loolu la waxoon si bi muy tàgg Cheikh Tidiane qawlu cheikhi ka tarjumaani rasulin duna ifkin wa laysa fihi miraa'u kon Cheikh Tidiane lépp lu mu wax soo xoolee yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam moo tax Cheikh Tidiane sooy liir Jawahirul Maani da ngay dégg mu ne sama maam moom wax ne ma sama maam moom wax ne ma kon kooku léppam waxu yonent bi la waaye jëfam lépp jëfe yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ndax moom wax na ne moom léppam daf ko rey si maamam alayhi salaatu wa salaam kon kooku du wax mukk lu wuuteeg sariatu du jëf mukk lu wuuteeg sariatu Cheikh Tidiane tariqa bii mu ñu indil tariqa alquran tudd na ko te maanaam bi nekk si biir tariqa tamit alquran tudd na ko hadis tudd na ko te lii moom mooy sariatu alquran moo ñu jàngal istighfar alquran moom moo ñu jàngal laa ilaha illa allah fa'lam annahu laa ilaha illa allah alquran moo ñu jàngal salaatu ala nabi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon su ko defee amul lenn lu Cheikh Tidiane indi lu wuuteeg lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi Cheikh Tidiane yonent bi jox na ko si zahir jox na ko si baatin si zahir yonent bi ni mu ko joxee Cheikh Tidiane ñun ñëpp noo leen ci bokk yem ñun ñëpp ñoo bokk yem si istighfar ñoo bokk yem si laa ilaha illallah ñoo bokk yem si salaatu ala nabi waaye nag Cheikh Tidiane dafa am jéego mooy yonent bi gis na ko si baatin si zahir su dudul nelaw jihaaran ne ko jox naa la tariqa bi comme ni ko Baye waxee
fatrukan an kulli askari qawmin haka wirdi inni alayhi rajaawu wirde boobu di laa ilaha illallah loolu Cheikh Tidiane moo ko jegoo ndax joxoon na ko joxaat ko kon lu mu jegoo la jox ko laa ilaha illallah dem ba si kanam mu yëg si maqaamu xutbaaniyatu mu jox ko laa ilaha illallah gannaaw bu mu ko joxee salaatul fatihi ak li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom mooy istighfar kon lépp lu si nekk mooy astaghfirullah azim allazi laa ilaha illallah ñëw na si hadis salaatul fatihi baat bu nekk ñëw na si alquran ñëw na si sunna laa ilaha illallah kazalika afdalu ma qultu wa ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah kon Cheikh Tidiane lépp lu mu def rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko def waaye lépp lu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ndax du wuuteeg moom moo tax Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ba tey te demee si benn téere bi ñuy wax al bayaan wa tabyin Baye mu ngi koy wax ne Cheikh Tidiane dafa wax ne isa sami'tum anni shay'an fasinuhu bi misaani sarh ba wax ji jeex Baye daf see teg ne wa kathiran ma uhalliqu ala hadha al ihlaani muhimmi bi qawli inna Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ألزم أتباعه التعلم وتبخر في الحلم ما استطاعوا إلى ذلك سبيلا لأن الوصل بمثال شرحه ورد الأمور إلى الله ورسوله لا يتأتى إلا من متعلم فالتجانية بناء على ذلك طريقة حلم وحكمة باي دفع وحنا Cheikh Tidiane dafa wax ne إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بمثال شرحه فما واقف فخذوه وما قال فتركوه باي mu ne Cheikh Tidiane bëri na man damay bëri li may commenté si waxu Cheikh Tidiane bi ne Cheikh Tidiane yi képp koo xamante ne nii da ngaa aju si moom nekk taalibeem waral na si yow pour nga am xam-xam waral na si yow pour nga géeju si xam-xamu sariya bi ndax peese mbir yi ba delloo ko si sariyaatu ba xam dëppoo naag moom wala dëppoowut ak moom te mooy delloo ko si yàlla ak yonentam comme ni ko alquran jàngalee fa in tanasaxtum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasulihi Baye Niass nee na loolu mënut a am mukk lu mooy ñu jàng te ñu géeju tamit si liñ xam si sariyaatu Baye ne loolu mënut a am mukk lu mooy koo xam ne borom xam-xam la ku jàng la ndax tariqa bii di tariqa tijaaniya dañ koo tabax si xam-xam mooy xam-xamu zahir mooy xam-xamu sariyaatu waaye dañ koo tabax tamit si xam-xamu hikmatu te hikmatu moom mooy maarifatu moom mooy xaqiqatu kon xaqiqa boobu noonu ak sariyaatu boobu noonu fi lañ fondement li nga xam ne moom mooy tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu te tariqa te baatin boobu Baye bi muy wax ak Cheikhaan yi waxoon na ko si biir wax bi ne ko wax lam bi anna tariqa cheikhi daaminatun dalkal wusuli wala fi aqri ramaxi kon sariya bii nii képp kuy taalibe Baye waroo koo ayofal képp kuy soppee Baye waroo koo ayofal képp kuy aarif waroo koo ayofal képp koo dégg mu naan lii mbiram saahir la rek wala mbiram baatin la xamal ne matagut xamal ne xam-xamam sax des na si yàlla kon soo matee dëgg-dëgg da nga xam ne sariyaatu mënoo koo soofal soo matee dëgg-dëgg roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo koo soofantal ndax Baye wax na ne waxat fuxtu fi l xirfaani man kaana yarifu wax na feneen ne wa fuxtu fi l xirfaani kullal xawmi wax feneen ne muraadun li hamli sirri min qabli nasati murabbin li kulli l aarifina wa muxlisu ànd ak loolu yëpp moom Baye moom ngay dégg mu wax ne wasaana ilahi nafsiya dëhra laa ura amilu ila ma laysa fi sarhi jaayisa man Baye yàlla moo ñangal sama bakkan bi ba diit ak jamono kenn du ma gis mukk ma def lu wuteeg sariyaatu te wax na ne bu Xaysa ñëwee góor yàlla yi ay góoram la ñuy doon ñëpp dañuy boot si ginnaaw Xaysa fa yaati masihun wa rijalu rijaluhu bi diinil imaamil haasim yatadayyanu hunaalika xamal faydu laa sakka lan tara siwa aarifin billahi wasarhu mutqanu fa yaxtimu Xaysa laa takunu wilayatun bu xayda mamaatu ruuhi wal xayru yudfanu kon dëgg-dëgg Xaysa su ñëwee góor ñi danañ nekk ay góoram topp si kawam ñoom ñëpp ñu diine woo diine yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam duñ indi diine ju bees ndax wali yàlla su ñëwee du indi diine ju bees du indi xam-xam bu bees du indi sariya bu bees du indi julli yu bees du indi dara du si yokk dara du si wàññi dara si sariyaatu bi waaye daf si indi dégg-dégg yu bees ndax lépp dégg-dégg la laaj moo tax wali yàlla bi si ñëwee du indi dara lu bees lu muy indi dégg-dégg lu bees comme ni ko Cheikh Tidiane waxee bal innama yaqti bil fahmil jadid moo tax Baye loolu la waxoon si taalibe mi ne leen wal yawma matlubi lahum hulumu zahiratun tashabuha fuhumu tey li may sàkku si sama taalibe yi ñi ma topp li may sàkku si ñoom moom mooy ñu xam hulumu zahir bi mooy xam-xamu zahir bi ñu xam ko te suñ ko xamee na ànd ak dégg-dégg waaw parce que mbir yi dégg-dégg la ku la raw si yàlla moo la ëpp dégg-dégg ku la mën si yàlla moo la ëpp dégg-dégg ku la sut si yàlla moo la ëpp dégg-dégg ndax nit ñi si dégg-dégg rek la ñu rawantee te dégg nañ Mawlaay Baye Mouhamadul Mokhtar que mu ne man de bëri na ñu ma ëpp cër si yàlla ñu ma jiitu si Maam Ibra Fall waaye nag man maa leen ëpp dégg-dégg kon moo lay wan ne moo leen ëppal lépp ndax ku la ëpp dégg-dégg moo la ëppale lépp kon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu amul benn yoon bu néewalee doole sariyaatu wala
wala mu delloo ko ginnaaw. kon bàyyi tamit kazalika te ay jëfam ay waxam lépp tegtale na ko. te soo demee si jawaay rasaayil bàyyi mu ngi ko fay wax. bàyyi dafa wax ne addaawu kulluhu aljaxlu bi sariyaati wa dawaawu huwa rujuuxi ila taallumi. jàngoro bi lépp du dara lu mooy réeree sariyaatu. nit ñi dañoo réeree sariyaatu, jànguñu xamuñu te ñu bëri noppiwuñu di jaxase mbir yi di wax lu nekkut. moo tax woote maqaama yi bëri, woote daraja yi bëri, woote maarifat bëri, woote egg si yàlla bëri. te yooyu yëpp soo xoolee ba xool am na lu des. bàyyi na du dara lu mooy réeree sariyaatu. waaye wadda waawu huwa rujuuxi ila taallumi. suñ bëggee musaafarawu, suñ bëggee loolu dëñ, foog ñu dellu jàng, foog ñu dellu xam lan mooy sariyaatu. su ko defee réeraange bi dëñ, jàngoro yi daal di tane. te bàyyi wax tamit ne si jawaahir rasaayil ba tey bàyyi mi ngi wax si jawaahir rasaayil ne inna al islaama laa yusluhu illa bi sartayni. l'islam du yéwén mooy du baax lu may si ñaar sarte yi nga xam ne moom moo fondement l'islam. te moom mooy huma al aqidatu wa sariatu. moom mooy aqida mooy pas-pas ak sariatu bi nga xam ne moom mooy li ñu yoonal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bàyyi ko si yàlla. wala budda min ixlaanil aqidati. bàyyi nee na mënut a ñàkk nga feeñal sa aqida mooy li nga gëm mënut a ñàkk pour nga feeñal ko. ndax alquran moo ñu ko jàngal qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahim wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wala asbati wa ma utiya musa wa isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufariqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. bàyyi nee na lii su amee rek yow sa pas-pas feeñal nga ko. te bàyyi wax na ne pas-pas boobu am na meññet bi mooy al iman mooy ngëm yàlla. te ngëm yàlla amul lu ko gën a féetee kaw. bàyyi ne ku yàlla may ngëm yàlla may na la xéwal bi gën a màgg, may na la xéwal bi gën a kawe moo leen xéwal yi yàlla di maye. te ngëm yàlla moom mooy meññet ak pas-pas, waaye meññet ak sariyaatu moom mooy jëf yu baax yi ak rafet jikko. jëf yu baax yi yàlla wax na ne inna allazina amanu wa amilu saalihaati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula balaa yi di jeex. waaye ba tey wax na inna allazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu allaa taxaafu balaa yi di jeex. lii yëpp dafay wane ne ngëm yàlla am na fay gu màgg gi si nekk. te meññet ak sariyaatu moom meññet ak sariyaatu kon moom mooy jëf yu baax yi. waaw ak jikko bu rafet. wa innaka la ala xuluqin azimin la yàlla taggee yonent bi. ànd ak loolu yëpp yonent bi mi ngi ñaan yàlla jikko ju rafet. allahumma ahdini li axsani al axlaaqi fa innahu la yaxdi li axsaniha illa anta. kon su ko defee lii la bàyyi jàngale jamono bu nekk moom daan na ko jàngale si ay mbindam, daan na ko jàngale si ay xaalam, daan na ko jàngale si ay jëfam, daan na ko jàngale si ay waxam, daan na ko jàngale si xalimaam, si zahiram ak si baatinam. kon képp ku topp si yoonu Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu rek war ngaa aw si yoon boobu, mooy di fàttali hante, di jàngale, di jàngat, di sayru, di dox si yàlla, di wirde, di wasifa, di julli, di joxe azaka, di aj, jaamu yàlla, bëgg jaamu yàlla yi, bëgg ñëpp. lii la Baay radiyallahu anhu santaane. nit ñi ñoo ñëw rek bëgg jël seen yoonu bopp. suñu waxee ñu ne diw moo xam, diw xamut, diw moo àgg, diw àggut, diw moo nangam, diw nangamut. loolu yëpp yaa ngi def farqu. te farqu nag fee yaa ngi koy def àggagoo si hadratul qudsi. farqu fee yaa ngi koy def jeexagoo si yàlla. te Baay waxoon na ne asqu rabbi laysa sirriya haqiran fa asqaru atbaa'i bari'un min as-sirki wala bari unira fanaa. am na fu muy waxee ne wa asqu rabban alhamal abdu rusluhu fa asqaru atbaahi bari'un min as-sirki. soo demee nag ba egg si pay boobu boobaa da nga xam ne lenn rek moo fi nekk. lenn li mooy def tajalliyaat si lépp, moom ngay gis si lépp, moo feeñ ci lépp, moom ngay janoog si lépp, si zahir ak si baatin, si azal ak si ëbët, si ëwal ak si aaxir. kon su ko defee bàyyi nee na aarif mooy koo xam ne su waree fasale dana fasale te fasaleem du ko teree boole, su waree boole dana boole te booleem du ko teree fasale. mooy koo xam ne mi ngi naaw si ñaari mbagg yi mënul junj sànq te mu may farqu ak jamxu. kon nañ góorgóorlu si yàlla, nañ taxaw temm pour lépp lu ñu war si yàlla ñu siy góorgóorlu suñ kéemtulaay kàttan. comme ni ko alquran waxee fattaqullah masataxtum, mooy ragalal yàlla sa kéemtulaay kàttan. mooy lépp loo war a def ko si ni nga mënee ak sa kéemtalaay kattan. loolu mooy li nga xam ne mooy jàngale Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. góorgóorlu na, yare na, jàng na, jàngale na, jub na, juble na, baax na, baaxle na. ñun ñoo si des suñu awee si yoonam rek lépp loo xamante ni nii bëgg nañ ko Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mu ne man garanti naa leen ko. Cheikh Ibrahim wax na si Jawaahir Rasaa'il bii mu ne képp koo xamante ni nii li ma la digal sant nga li ma la digal yaa ngi koy def, li ma la tere yaa ngi koy ba,
kenn du gis ci yow lu mooy lu neex yàlla ak lu neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yow kenn du dégg ci yow wala kenn du gis ci yow lu mooy lu gërëm loo yàlla ak yonentam wax na si beneen waxam ba tey si jawaay rasaayil mu ne lépp lu mu leen digal ngeen koy def man bàyyi maa leen garanti si àddina maa leen garanti ëllëg àllaaxira kon nañ góorgóorlu si ndénkaane yi si zaahir ak si baatin aarif mooy koo xamante ne nii soobu na yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xam ne am na fanaaw am baqaawu soobu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne bàyyi mu ngi ko tuddee naxjul xaqi wa nafsu malak ba pare moom bakkanam kooku moom may aarif kon su ko defee kooku lu nekk yeeyoo na ko si maqaasid yi yal nañu yàlla dimbale si zaahir dimbale ñu si baatin lépp loo xam ne wax nañ ko mu nekk njumte ñu ngi siy jégalu borom xam-xam yi waaye ñu ngi siy jiital yàlla tabaraka wa taala waaye lépp lu si rafet si moom la lépp lu siy dëngate si juum si baat yi wala juum si maanaa yi wala juum tamit si sabqu lisaan yi lépp suñu gàttu xam-xam la ak ñàkk fasaaxa in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah bi jaahi rasulillahi haqiq rajaana sarihan kama nadooka fi jahri wa najwa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin لا إله إلا الله